xam ni faatu ñëw na doomu aadama di jànkoon deg sukuraat soosu sa cër yi kenn bu nekk molécule bu nekk day tàqali ko ak morom ji di ko tàggu assalaamu alayka tufaariquni wa ufaariquka ila yawmil xiyaamati maa ngi lay nuyu maa ngi tàqali ko yow yaa ngi tàqali ko man bala ñoo taxe wax rek saa taxaw waaw aji gëm yàlla ji bu dee faatu aw ñaq lay faatu waale aji wedd ji bu dee faatu kanam gu wow koŋ ak tuñu wow koŋ mel na dañ koy xerandik moom lay faatu waale sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de al muminu yamuutu bi araqil jabini alhakimu tirmisi indi ci nawaadirul usul ñu jële ci salmaanul farisi mu ne jële na ci yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen amee néew buy faatu na ngeen nemmeeku ñetti yëf ci moom bu fekkee ne mi ngi faatu jëbaa ngi ñaq bët yi di sotti rongoñ paxi bakkat yu ubbeeku ñetti mandarga yi nee na koo ko gis mu faatoo nii nee na ci yërmande yàlla la jëm kuy texel waaye safaan ba nee na jëmm ji faatu mel ne aw nag wóotee put gi muy def jenn xiit xiit ju jéggi dayo couleur yaram bi changé mel ne lu doomu taal tuñam yi daal di waru koŋ nee na boo yeboon na nga jàq ci mbiram te xam ne fa mu jëm baaxut laa qadarallahu wala samaha doomu aadama bu toll ci sukkuraatas ndee di waaje faatu dana mar woo xam ne géej yi ci àdduna yépp boo ko nandaloon du tax mu mandi Cheikh Abdou Saarani nee na seytaane yi dañuy naaw su boobaa am seen kattan teewal aji faatu jooju dana am seytaane yi yoo xam ne su boobaa dañuy nuru sa melokaanu ndey ñii mel sa melokaanu baay ñii nuru sa mag ju góor ju faatu woon ñii nuru sa jigéen bu faatu woon yaa ngi mar yaa ngi sonn wextanu ndee wër la wet bu nekk sa waroo tàqali ko wi tàq ci sa xol mu wóor la ne sa alal ji la taxoon di sonn ak di tere tey ji nga bàyyi ko fi jëf yi nga jëfoon ngay jàkkaarloo moom ca faxum bàmmeel ma mu lay xaar nga amuk jaaxle waxtanu ndeewi song la seytaane yu nuru sa melokaanu mbokk yi la njëkkoon a faatu lan lañ lay wax yow sama doom del ci diine yëhoot man de ci laa dee waaye fekk naa ko muy ngeen ci diine kenn ki nuru sa melokaanu ndey yow sama doom maa la nàmpaloon ci sama ween wii njëkk laa faatu del ci diine nasaraan bi ma demee fekk naa ko mooy ngeen ji diine seytaan yi nii lañ lay dikkal sa kattan jeex na boo amul lu la dimbali foofu du baax yaa ngi toll ci sukuraat amoon nga ndey ju faatu wala baay ju faatu jëmm ñëw nuroog moom miye fil miye ne la del ci diine sàngam ndax ca laa dee moom laa fekk muy ngeen ji diine sëñ bi ndax boo amul leneen lu la wéttali foofu dana baax du baax mukk waaye nag nga fekk nga xamoon lii balaa laa sukuraat si di dikkal su boobaa buñ la dikkalee daanaka da nga leen di xàqtaay da nga leen di yéen sama yonante jàngaloon na ma leen bi ma daataan ak si fii jëmi ji ñuy wax Abul Hasan al Fasi al Maliki Imaamul Xasaali moo ko nettali ci téere boobu fi Kashfi Ulumil Aaxira bi nga xamee ni bii ruugaa ngi toll ci pottax yi fitna yi ndee ci jàpp ko Iblis laanatullaahi alayhi dikkal ko daal di yebal mboolem soldaaram yi ñu wër ko bëgg koo yàqal menn mbokk mu ngi toog ci wetam di naan ko qul laa ilaha illa allah qul laa ilaha illa allah mu ne ko du ma ko wax lan la fekk na bi muy wax du ma ko wax mbokk mi foog ne moom lay wax fekk na kii mi ngi naan ko déedéet fekk na déedéet ji muy wax moom seytaane yi muy jàkkaarloo ñoom lay wax bi nga xam ne bii xam na ba ximmali ko kooku ne ko waaye yow lii nag yow ñu lay waxal laa ilaha illa nga naan déedéet mu ne ko déedéet waxuma woon ak yow seytaane si ma bëgg a delloo ci diine yahud wala diine nasaraan moom laa doon wax déedéet waaye waxuma ak yow man nu ngeen ma mën a jàngale loolu te man ma bind ko ci téere jàngale ko ba tey waaw Abul Hasan al Fasi al Maliki moom li mu indi ci Imaamul Ghazali ne Ghazali nett li gën koo confirmé mooy nit ñi ku mën a doon boo toll ci sukraatas ndee Iblis day ñëw yebal ay gaayam nga toll ci njàqaraloo al metit woowu ñu nuru melokaanu nit ñu baax ñoo xam ne dañ lay laaye biir ni ki melokaanu ndey ak baay ak mbokk akub xarit kenn ku nekk di la wax jooju ma waxoon ci ginnaaw rek naan la del ci diine sàngam ndax mooy ngeen ci diine rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wala suñu borom naree xettali Seydina Jibril lay yebal bu Jibril ne seet ak leeram jeeg laafam yooyu seytaane yi da wacc la mu teewal baati tawhid ci sa xol nga faatuwaale ngëm yàlla gi gën a kawe da ngay muuñ ba sa ruu di génn ci saw yaram boo jàngee téere bu tudd al mizanul kubra Cheikh Abdou Wahab Saarani moo ko taalif nee na bokk na ci maqaama ak daraje yi sëriñ bu mat sëriñ
boo tolloo ci barab boobu sëriñ bu mat sëriñ day ñëw teew boo ko nee jàkk sa xol day sedd fii yaa ngi koy xool dootoo yëngati sukkuraatas ndee ngay tudd yàlla ci sa xol ba sa ruu roccee ko sëriñ bu mat sëriñ boo duggee ci paxum bàmmeel bu la malaayka di laaj dana teew ci sa wet wax la saw lay sëriñ bu mat sëriñ boo dekkee dana taxaw ci sa wet ci masaayiri yowmal xiyaama su fekkee ne jaar nga ca yoon wa Abdou Wahab Saarani nee na dana la gungee ba booy jéggi siraat mu ànd ak yow di jéggi siraat waaw li naa ya rabbana husnal xitaam indal mamaati wa gadan yowmal xiyaama waxtu wa xel yi ni teewe nga kuy toll ci waxtu faatu del wax laa ilaha illallah waaye bul ko wax ne waxal noonu ma la waxoon ci ginnaaw boo ko nee waxal mën naa am mu ne déedéet te fekk déedéet ji seytaane yi lay waxal nga foog ne yow lay waxal mu faatu nga ñaawe ko njott fekk na deewaale na tawhid waaw ko jëmm jooju ñu doon netti léegi ci ginnaaw ak imam Abu Jaafar al-Xurtubi la bi ko Sukraatas ndee dikkalee nit ñi ne ko waxal laa ilaha illallah mi ngi naan déedéet bi mu ximmali ko ñu ne ko lii nag mu ne seytaane si dafa maa dikkal ci wetu ndeyjoor ak wetu càmmooñ naan ma deel ci diine yóot wala diine nasaraan fi ma naan déedéet booba gaa yooyu laa doon waxal man bindoon naa jële ci téere Tirmisi ak Nasaa'i ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seytaane lu jiitu ngay faatu daf lay dikkal naan la defal nangam ak nangam sama tontu kay déedéet rek laa leen mën a wax laa taamuna makaayida seytaane qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li anna waqtal mamaati yaati shaxsan li kay yahramahu taati loolu mooy laqad jaar sakratul mawti bil haqq zalika ma kunta minhu tahir da ngay dégg kàddu gu la naan Sukraatas ndee ngi noonu moom nga daan moytandiku loo daw daw tase nga ak moom tey fa kashalnaa anka xitaaga fa basaruka al yawma hadiidun doomu adama bu ruugi waaj a rot ay bëti kese lay doon dara dootu ko umpati mboolem li nga jëfoon ba nga juddoo ba fi nga tëdd ci lalub dee mooy raw fu muy yandeer keppaarub aras moo raw ak fi neex sa bët bi day dal ci keppaarub aras mu mel ne kasetu vidéo bi ñu filmé tegal la ko ci télévision bi ngay jàkkaarloo moom foo jaaroon ak loo jëfoon da ngay jàkkaarloo moom jëpp jëf joo xam ne fa nga toll ñu rocc sa ruu ci jëf jooju lañ lay atte lu mat a xalaat la Mujaahid nee na amul jëmm ji faatu lu dul ne danañ la gaaral jataay ya nga daan toog ak ña nga daan toogal di waxtaanal ak ñoom ñëpp danañ ko gaaral ci sa kanam bu fekkee nit ñu baax lañ lu baax jaar ci sa kanam bu fekkee nit ñu dëng lañ lu dëng rek ngay gis xoolal jëmm ji wax Rabi ibnu Subrata nee na damaa fekk benn waay buy faatu ma ne ko waxal laa ilaha illallah lu muy wax ishrab wasqini naanal te nandal ma moom lay wax ba na muy faatu sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahaba liqaa allahi ahaba allahu liqaahu wa man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu képp ku bëgg a dajeeg suñu borom yàlla moo gën a bëgg a dajeeg yow waaye képp ku bañ a dajeeg suñu borom moo gën a bañ a dajeeg yow soxna Aysa ne ko yow mi yàlla yónni dee moom ñun ñëpp ko sib bakkan ñëpp sib dee moom daa metti kenn bëggut a dee sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet loolu taxul ñuy wax ne ko aji gëm yàlla ji bu dee waaje faatu jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo yërmande suñu borom ak ngërëmam ak ajanaam bi mooy waral lu dee metti day bëgg ruugi tàqali ko yaram ba mu dem ca teraangay suñu borom jooji yéefar nag moom bu tolloo ci waaje faatu day seen këram ca sawara ndax nit moom balay faatu dina jàkkaarloo kër ga muy jëm bu séenee këram googa ca sawara nag xolam day naqari bu mënoon a jafandu ba du dem mukk su ko defee malaayika yi di fëgg ruugi naan leen génn leen ci yaram yu sobe yi ngeen nekkoon moo tax mu ne man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu koo xam ne kii boo faatoo it doo gis suñu borom kooku du bëgg a faatu ndax addunaa doonoon xaritam noonu nga xam ne dee nag am na wextan tàmbalee ci sukuraat si ak mujj gu ñaaw gi jaam ragal yàlla nañ suñu borom musal taraayu lëndëmu paxum bàmmeel moo taxaw ci sa kanam bu ruugi rotee ci génne ci yaram yi ba noppi sax yooyu di lekk ku dee nekk ci biir paxum bàmmeel bi xaar sa yaram yi laajug Munkar ak Nakiir toog di la xaar mbugulum bàmmeel la ngi taxaw ak i danger su fekkee ne jëmm jooju dañ koo mere li gën a màgg gën a rëy mooy bu ñu ëffee buftu bi ëffub ñaareel bi ba jaam ñi di dekk bàmmeel bu nekk ne baj ne tàkk ci xar nga ne tël dara du la wër su fekkee ne say jëf nattuñ ko woon ci àndaaree mu fees bay tuuru fàttalikul bisub dekki ba bis ba ñuy wesaaroo kenn ku nekk bay sa bopp fi barab teewlul bis ba nga xam ne malaayika da lay lëng taaj la ci kanamu suñu borom ñu laaj la lu néew laaj la lu bari sa jëf yépp daañ ko taaj ci balance peese ko jéggim siraat tamit ma nga taxaw ci sa kanam tukki bu sori bii mi ngi taxaw ci kanamu doomu aadama
benn nit ki doon ko texe wala muy ko texe mbir yooyu ak njàqare yooyu nit mënu koo ñàkk xam ndax xam gi mooy tax nga waajal ko suñu borom nee na wa izzati wa jalali laa ajma ala abdi bayna amnayni fa in aminani fi dunya axaftoo fi l axira wa in xaafanii fi dunya amantoo fi l axira aw kama xaal suñu borom wax na ci hadisul qudsi bi nee na giñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga du ma dajaleel sama jaam bi ñaari kóolute wala ñaari sécurité jaam bi su fekkee ne wóolu na ma fii ci àdduna jàpp ne mbir yëpp sotti na fexem yëpp noppi na daal di ne fanax rek jaaxaan nee na kooku mooy am njàqare ëllëg waaye jëmm ji nga xam ne jàq na fii di ragal suñu borom xamul fu ko yàlla di tàbbal muy tiit guddeeg bëccëg su amee kuy mucc ëllëg kooku mooy mucc wa munkarun maa nakirin yaatiyaan almayta ba'da mawtihi wa yasalaan an haddi tawhid sawaan uxbira ba'da intisairuhu aw lam yuxbira moo xam dañoo rob jëmm ji wala robuñu ko moo xam ay gayndeeki till ñoo ko lekk wala dafa lab ci géej wala ay njanaaw ñoo ko cof jël ay cëram séddoo ko wala dafa lakk ba doon ab dóom lu mu ci mën a doon fu mu mën a tabbi malaayika yi danañ ko laaj danañ delloo ruugi ci yaram wi delloo ko ci yaram wi delloo boo xam ne gii nag waxuñu delloo tamaaman ba jëmm ji yëpp mat waaye danañ ko delloo kenn noo xam ne dana mën a dégg laaju malaayika yi dana mën a tontu ndax jëmm ji waxtu woo xam ne nii faatu na ruugi buñ ko jëlee am na ruu yoo xam ne balay génn asamaan si malaayika yi gëdd ko mu wàññeeku dellu siwaat buñ dee sang néew bi ruu gaa ngi tege ca kaw yaram ba bu ñu sangee ba noppi ba sang bay dem bay jullee ruu ga dem toog ca kaw dënn ba mboolem lu xew ci kër gi yaa ngi koy gis yaa ngi koy dégg nit ku faatu feeg roba guñ ko bul foog ni jógi na fi de waa kër gi jooy mi ngi leen di dégg mi ngi xool doom yi mi ngi gis soxna yeeg njaboot bi yépp mi ngi jàkkaarloog ñoom booy seere ci moom lu baax mi ngi koy dégg booy seere ci moom leneen mi ngi koy dégg boo xamee ni bii rob nañ ko ci paxum bàmmeel mi danañu rob ba noppi ruu gi day tong ci kaw bopp bi wala ci dënd bi boo xamee di bii ñaari malaayika yu ñàng yooyu ñu ngi ñëw di Munkar ak Nakiir raglu nañ raglu goo xam ne seen moromi malaayika sax dañ leen a ragal seen ñaari tell yi lañuy bënne tabaxi suuf si di ko xotti di ñëw seen kàddu yi day mel ni dënu buy xar waxtu wañ la nee jàkk seen bët yi day mel na jant buy waaj a sox lor yi génn ci seen gémmiñ yi day mel na ay ferñeenti sawara su ko defee ñàngaay boobu day waral ruu gi bu leen nee jàkk day tiit day daal daw bu dawee daal ne bari ci biir jëmm ji dana dekki ba tolloog dënn bi ñuy laaj jëmm ji muy tontu waxtu wul tontoo ba noppi am na malaayika mu leen di jiitu sax mu ñuy wax ruumaan moomu mooy ñëw ne la uktum ma amilta min hasana aw sayyi'a Munkar ak Nakiir waxtu wu ñu ñëwee ñoom dañuy feddali si rek Seydina Umar ibnul Xattaab day nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax Munkar ak Nakiir bu ñu la dikkalee ci paxum bàmmeel ñii nga ànd woon ak sa xel ak ñii nga mel noonu ngay def Omar ne ko baax na ba booba jëmm dana faatu Munkar ak Nakiir ñëw di ko laaj ngëm gu rëy gi mu ngëm ba gëm gi di siit ci ay weyam buñ ko ne waaw yow kuy sa buur kuy sa yonon jam diine nga toppoon mun leen déet yéen laaj yéen kan moo leen jox ndigal ngeen ñëw fii di ma laaj yéen ñu xoolante daal ne ah sa waaye kii kat wax na dëgg nañ dem ba jot ndigal buñ demee mën nañoo ñëw mën nañoo bañ a dellu si borom ngëm yu diis ya dëgg xam nga ne jàng nga ko ci silkul jawaahiri bi jàng nga ko tamit ci jaamee karamatul awliya yi jëm ji ñuy wax Badawi dafa faatu Badawi lan moo doon liggéeyam ku faatu mooy gas sa paxum bàmmeel te kenn du ko fay dara bi mu faatoo ñu gasal ko paxum bàmmeel di ko waaj a rob bàmmeel bi mu sësal birig bi ne xappit daanu ci biir paxum bàmmeel nii waa ji koy gasal ni yum ni yëg ci paxum bàmmeel bi seen jëmm ju sol yëre yu weex tàll ñu gome ko mi nga xatan-xatan yi mu yor kaamil moo xam ne kaamil bi wurus la mbind mi wurus la mu ne ko xaaj ci bët yaa ngi tàkk xat xaamatil xiyaamatu rahimakallahu ma sama birig boobu yi yàlla na la yàlla jéggal ah xam nga ne kooku deewaale na ak sagoom kooku malaayika du ko jeey ba di ko laaj kooku bu ñu waroon a laaj malaayika kooku mooy laaj malaayika ndax gëm nga yàlla wala gëmoo yàlla nga xool Saabitul Bunaani bi mu faatoo ci taabi'oon yi la bokk dañoo gas paxum bàmmeel bi ñu koy dugal ci biir pax mi rek biñ tàmbalee sotti suuf si ci la tàmbali di kabar bi sujjóot ci biir paxum bàmmeel nit ñi ne rëg lii lu mu doon sulli leen kii deewul am ku ne ah kay gaaw leen suul daan naa ko dégg muy ñaar ne yow yàlla man daal jomb naa tudd ci paxum bàmmeel rek ba saa taxaw man ni ma bëggee julli di sujjóot may sujjóot ci biir paxum bàmmeel daal na ñaan ngam ñaanoon moom la ko yàlla nangul
gis ngeen sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis nee na keroog bi muy rañaan al isra wal mi'raj romb na yonent yàlla Moussa muy julli ci biir bàmmeel wal anbiyaaw wa jami'ul mursalina ma am ta'allamu min adab al ibadati waaw ñaari jëmm yu ñàng ñooñu bu ñu ñëwee ba dem lu fay des sa téeréb jëf dañ naan xoteet lem ko taf ko ci saw ndodd boo ñëwee bis teen ci coow li dootul bareti wa ma amru saati illa ka lamhil basar wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiban day fekk téere bi bindoon nañ jëf yépp ba noppi nit ku nekk booy dekk moom fa ngay jëm moom téere baa ngi ñu taf ci saw loo signé nañ ko ba noppi moom malaayika ñoom xam nañ fa nga jëm waxtu wuñ la robee boon la ginnaaw danañ la laaj ban yonent nga gëmoon lan nga wax ci jaamu bi yàlla bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo dee ko gëm nga ne ashadu annahu abdullahi wa rasuluhu ñu ne la xoolal tàmbug sawara gee nga naroon a tàbbi bi nga gëmee xoolal kërug àjjana gee fa ngay jëm ëllëg daal di ubbi sa digganteeg àjjana bànneex beeg péex mi lépp dina fekk ci paxum bàmmeel mi waaye bu dee aji wedd ji buñ ko ne yow loo wax ci jaamu bi yàlla bii di Muhammad mu ne xaw ma ñu ne ko yàlla boo jàng yàlla boo xam daal di koy sadd benn mbolde boo xam ne ci feer lañ ko liggéeyee dana yuuxu goo xam ne lu dul nit ak jinne dana ko dégg danañ teg mbolde boobu ci kawam ba soo moom nampoon ca ndeyam ba muy liir day buuj di génn ci biir yaxam yi ak suuxi ndawalam yi di buuj ci gémmiñam waaw dama am yi tëdd continuer ba ñuy ëf buftu bi bu ñu ëfee buftu bi lu nooyoon lu dëgëroon dana nooy yawma yakunu naasu kal farashil mabsuus wa takunul jibaalu kal ahnil manfuush montagne yi ba ji day nooy nepp ba mel na ngëndal diggante ñaari ëf yooyu ëf bu njëkk bi ak ëf bu mujj bi yàggaayam nu mu toll Abu Hurayra bi mu ko nettalee daf ne ñeen fukk ñu ne ko yow Abu Hurayra ñeen fukki fan wala ñeen fukki weer mu ne bañ naa ñu ne ko ñeen fukki weer wala ñeen fukki at mu ne bañ naa loolu li muy tekki fan ba sallallahu alayhi wasallam di wax daal waxoon nañ ñeen fukk waaye moom goreetul ci ñeen fukki fan wala ñeen fukki weer wala ñeen fukki at lu ci mën a am na beneen riwaaya boo xam ne bii daf ne ci téere Imaamul Ghazali boobu nee na doomu aadama yi bu ñu faatoo ba ñu ëf buftu bi Asrafil mooy ëf buftu bi lépp lu taxawoon daanu waaye am na secte fa sayqa man fi samaawaati wa man fil ardi illa man sha allahu jooju Seydina Jibril du ci bokk du faatu Asrafil moom ñu ëf buftu bi du ci faatu Asrail du ci faatu Mikael du ci faatu su ko defee suñ borom daal di wax malakul mawti ni ko ci rayal sa ñetti mbokk yi mu daal di jël ruuxu Seydina Jibril faatu Mikael faatu Asrafil moom mi doon ëf buftu bi àdduna sépp di tukki ñu ne Asrail rayal Asrafil moom mi doon faagaagal moom ci boppam dañ koy rey moom malakul mawti moom daw mu daal di des nag suñ borom ne ko ci yow faatu bu ko nee mut faatu mu daal di faatu kon nag Asrail mooy mujj a faatu waaye Asrafil mooy njëkk a dekki ëf bu ñu ëfee buftu bi nag ba lépp faagaagalu ba suñ borom rek def fi am na yeneen yu fiy des tamit muy lan yi fiy des bokk na ci aras du fi jóge kursi yi du fi jóge àjjana du fi jóge sawara du fi jóge allahu du fi jóge alxalam du fi jóge sa jëmm ji yow doomu aadama am na lu fi dul jóge gis nga sa yaxu ginnaaw gi maanaam sa colonne vertébrale bi bu demee ba wàcc ci digg bi yax gi nga xam ne moo jàppalante ñaari tànk yi ak yaxu ginnaaw bi yax googu mujj yaxu yamar kiij la ko olof di wax ci biir yax googu am na matière bu nekk ca biir boo xam ne bii du toj du dee du seey loolu sallallahu alayhi wasallam moo ko wax de nee na ma min al insani shay'un illa yubla illa ajman wahidan wa huwa ajbu zanab wa minhu yurakkabu al khalqu yawm al qiyamati doomu aadama bépp boo xam ne bii góor ak jigéen jote nañu spermatozoïde boobu daw tege ci booy bi bàyyi ko ci faaru ndaw si mu yéeg ci mëlbal bi dem ba tëdd ci ruxum bi fukki fan ak ñeent bu ko amee ci la aj bu zanam boobu di formé moom la ñuy taw yi
lu jëmmi doomu aadama lu ñuy sàkk lu nekk ci matière boobu nekk ci biir yax digg ginnaaw yax googu ci yaxub yamar kii boobu ci la ñuy sàkke doomu aadama. doomu aadama bu duggee ci baxam bàmmeel jëmm ji dana seey di seey di seey ba mu des matière boobu. am gaa yoo xam ne dañuy gis ci wàllu science bi ñu gisee hadis bi sallallahu alayhi wasallam wax dañu ñoom danañ seet ndax loolu wér na daal di koy jël dem dëpp ko di ko wal ba foog ne mooy la mu mel na meloon ñu gël ko dugal ko ci ndox moo xam ne yokk ko ba màgg ci 100 degré togg ko 24 heures matière boobu du dee du seey bu nit faatoo ba dugg ci baxum bàmmeel loolu yi bokk na ci liy des nga xam ne du fi bàyyi ko mukk. isa nufixa fi suuri fa zalika yawma isin yawmun asirun alal kafirina ghayru yasirin wa nufixa fi suuri fa isa hum min al-ajdaasi ila rabbihim yansiluun qaalu ya waylana man ba'asana min marqadina hadha ma wa'ada rahman wa sadaqa al-mursalun. ñeent fukki at dara du yëngutu suñ borom naan limanil mulkul yawma ku moom nguur gi tey kan moom nguur gi ah lillahi al-wahid al-qahhar waa ji lay jaay nguur ak kàttan nag sigil la gagga yëngatu sëñ bi loolu bu mu la jaaxal borom kàttan yi dëgg ci bindu yaram jóge nañ ci bu la leneen jombal lu dul kàttanu suñ borom keneen amul kàttan ku dul yàlla. ñeent fukki at suñ borom di wax limanil mulkul yawma kenn du ko tontu mu ne lillahi al-wahidil qahhar ba mu soob suñ borom mu dekkal Asrafil ni ko ëffal buftu bi ëffub ñaareel bu ëffee ëffub ñaareel boobu suñ borom day taw matière bu mel ne man yu dana fees mboolem pàkki suuf yi ba gudd luy toll ak juróom-ñaari xasab fu paxum bàmmeel nekkoon matière man yu boobu dana fa dugg bu demee ba laal aj bu zanab boobu gis nga jiwu gerte wala jiwu dugub ni muy màgg ci pax mi di génn ba def ay car màgg mat sëkk noonu la aj bu zanab boobu di màgge tànk di génn loxo di génn nopp di génn ba ni toll na mu war a toll doomu aadama bu dee dekki ci lay gën a rëy fopp ni mu toll woon fii ci àdduna nit bu dee dekki bay war a tàbbi àjjana wala feneen fa ko suñ borom di jëmee yàlla ci suñ borom musal sa guddaay da nga gudd juróom-benn fukki xasab ndax gisagul nga ci àdduna nit ku guddee lu war a mat lu mat fukki xasab mosoo koo dégg fenn ci àdduna juróom-benn fukki xasab la nit di guddee bu dekkee mas ngaa gis nit ku yaatu nit ku rëy ba mat ñaari xasab nit bu dee dekk juróom-ñaari xasab lay yaatoo xam ne boo toogoon fii sa genn faar tege fii sa genn faar dana romb fële nii la nit di rëyee nii la nit di toll te sa ruuda ak efficacité su boobaa bu dee bànneex buñ lay defal bànneex ba da nga koy yëgin woo xam ne bii du jege yow ni nga ko yëge ci àdduna bu fekkee mbugal la tamit yàlla nañ ci yàlla musal da nga koy yëgin woo xam ne dana waroon ni nga ko doon yëge fii ci àdduna bànneex bu nekk ne baj ne tàcc xar doomu aadama yi génn yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a dekk ci paxum bàmmeelam waxtu wu dekkee Jibril ñëw Alburaax ñëw yonent yi ñëw taxaw ci ginnaawam solo ba jekk ñu daal di koy solal ba mu jekk solal ko dalli àjjana kaala ko ba muy sëmbartalu ñu tiimale ko pare solo liwaawul hamdi Alburaax départ sallallahu alayhi wa sallam jëm si bis seen mu ñëw ñu sampal ko ab pare solo mu daal di toog yonent yi daal di toog ci ginnaawam kullu nabiyyin yawma yub'athul basar taxta liwaa'il Mustafa qad istaqam doomu aadama yi nag kenn ku nekk dem ci saw manin nag léegi borom ngëm yu diis yi soo dekkee sag leer xam ngeen ni su boobaa jant amatul biddiw amatul weer amatul lëndëm goo xam ne boo lambee di daj lëndëm gi ki gëmoon ngëm gu diis nuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymanihim sa wetu ndeyjoor ak sëb ji ci la leer gi di génn na ne lamp boo taal ci sa kanam mu lay niital ngay jàll xam ci kay teg sa tànk bu fekkee borom ngëm gu diis la da nga sol mbubb sol tubay sol dal am kaala am mbaxane gis koo xam ne mbubb ak tubay rek lay am du am mbaxane moom du am dal gis koo xam ne moom dana am tubay am dal waaye du am mbubb du am mbaxane gis koo xam ne tubay dong lay am gis koo xam ne ngemb lay am gis koo xam ne du am ngemb buumu fale la ñuy yeew ci ginnaawam awraam yépp nekk ci biti barab yi di ko xatt tay gisub keroog la naafiq yi yuuxu di xaaj ca gannaaw way gëm yi unzuruna naqtabis min nuurikum la ñuy wax ay yow diw sàngam maag yow ñoo dendoon ay kër ci àdduna xanaa doo geestu sa leer googu ma leer ci ba xam fi may jaar dégg yi ak dagg bi ak far dabb be xaaxaam bi mi ngi yàq sama tànk yi ay waaye diw xanaa dooma geestu naqtabis min nuurikum ñooñu diiju leen irji'u wara'akum faltamisu nuuran dellu leen àdduna ñun kat sunu leer gi àdduna lañ koo sàkk woon sëñ bi nit bu tëddee ci lalub dee dong dellu si mënatu ko
ku dem ba jaar ci étape yooyu yëpp bay wujj ci péncum yàlla ma nga naan ko dellul àdduna sàkku lii ma am àdduna laa ko jële woon loolu diiju mënu ko weesu ci saa si ñu daal di dóor am miir seen diggante buñ dóoree miir boobu seen diggante ñu daal di amuk jaaxle daal di tiit jàq yu naa doonahum alam nakun maakum qaaloo bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa xarabtum al amaani hatta ja amrullahi wa xaratum billahi al xaroru yéen a ko yóbbu seen bopp ba seytaane jommal na leen bisub tey waaw am jëmm yoo xam ne suñu dekkee seeni jëf du matu gëléem guñ mën a war ndax boo dekkee sa jëf day soppi ku daaba nga war ci ngay war mu indi la ci péncum yàlla ma am ñoo xam ne ñaari nit ñooy boole sooga am gëléem gu ñu war am ñett ñu boole ñeent boole juróom boole am ñoo xam ne lu war a war fukki nit ñooy boole sooga am lu ñu war kenn ku nekk di buux sa morom ca kaw ngir bëgg lu leen indi ca pénc ma ndax fa ñuy dekkee ak fa ñuy attee jaam ñu sori yoona lool am na jëmm yoo xam ne duñ mën a teew duñ mënal seen bopp dara fa ñu dekkee am leer gu ne xay yi ci seen baaraam mu day def naan kamaj duñ xam fu ñu jëm suñ borom yebal ay malaayika yu jóge ci peeru asamaan yi ñàng ba ñàngaay doy na waar bu ñëwee fii la ñuy tëye seen cambar gay jëy booleeg seen tànk yi wëndeel rek sànni ci pénc sallallahu alayhi wasallam nee na buñ dee dekk bay ñëw ci pénc ma ñii seeni tànk la ñuy doxe ñii seeni kanam la ñuy doxe ñu ne moo yow mi yàlla yónni mu ne ñii dañuy war ñii di dox ak seeni tànk ñii dëpp seeni kanam di ci dox yow mi yàlla yónni ak kanam nees ciy doxe mu ne ki doxlooy tànk mën naa doxloo kanam tànk kat yàllaa ko doxloo rek mu dox ki doxloo kanam bu doxloo woon tànk mu dox waaw doomu aadama yi agsi nañ ci ardul mahshar fu faatan oraatan xurralan sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu dee dekk am na gaa ñoo xam ne du ñu am dàll dañuy rafle bu dee aw góor ñi ku ci dekk da ngay delluwaat nekkub aat bu dee jigéen ñi tamit dañuy dellu nekk ay jànq ñu daal di taxaw ñeent fukki at ñaq bi taa xeej ji ba àgg ci keru nopp yi tànk bu nekk juróom-ñaari tànk joggi ci ñu tàncaloo jaaxle gi doy waar lool jant bi fay na biddiw yi fay na planète yépp ruut lëndëm gu ñuul kukk zulumaatun ba'duha fawqa ba'd iza axraja yadahu lam yakad yaraha pakk bu tàlli ñat dara tax bandal amul pakk amul tund amul xur kenn amul foo làqatu te leer na nañ ne tey ay malaayika rek ngay waxal ak suñu borom azza wa jalla sa jëf rek ngay gis bisub tey mbokk amatul bu mu mbokk yépp dagg na xaritoo amatul lu dul xaritoo boo xam ne da ngeen a xaritoo woon ci ragal yàlla rek al axillaa yawma isin ba'dun li ba'din aduwwun ilal muttaqina képp koo xaritoo woon te xaritoo wu leen ci lislaam ak ragal yàlla bisub keroog sam noonu lay doon xalaatal sa bopp bisub keroog ñu dekkal la nga jóge ci sa paxum bàmmeel jàq lool ngir kaddu gu foor gi nga xam ne moo yuuxu suñ borom azza wa jalla suñ borom taxañ asamaan ñëpp taxañ suuf yépp ñëpp ko asamaan amatul suuf amatul ñu ne sallallahu alayhi wasallam fu nit ñi di taxaw mu ne ñëpp nga ca kaw siraat lu doy waar a ngeen noonu sëriñ bi xalaatal rek fi ñu toll nii nga doon dox ba yàgg rek nga tasee jinne wala nga jekki-jekki rek xëy rek dëkk bi gisatoo fi kenn koo tasee rek jinne la yaa ki jinne ngeen bëgg a dëkk ci dëkk bi xalaatal loolu njàqare googu jaaxle te jinne bu gisoon malaayika seey xalaatal nag boo tàggoog doomu aadama yi malaayika rek ngay waxal malaayika rek ngay gis ñoom ngay waxal xalaatal péncum yàlla ma malaayika moo lay fang di la jiital malaayika moo lay lëng ñëw taxawal la ci kanamu ki la sàkkoon xam sa biir ak sa bitti fas la yéenee laaj seetal googu jaaxle tribunal àdduna bi dong rek xamuñ dara ci sa biir buñ la ne tey lañ lay atte xoolal njàqare li ngay am sa mbokk yépp dañuy ñëw taxaw ku nekk dar gémmiñ xalaatal bis ba ngay taxaw ci kanamu juge bi nga xam ne moom li sa xol bi doon li sa xel mi ak sa xol bi di sa xel mi di seetantal sax mi ngi koy xam fa rabbu yanzuru ila ma batana wal xalqu yanzuru ila ma alana asamaan yi ci nekkoon yépp daal di wàcc mëdd nañ jant bi de mëdd nañ weer yi suuf saa ngi lëndëm doomu aadama yi tàncaloo tànk yi joggi ci kaw tànk koo gis ma nga buqi ay bëtam xool ci benn barab kenn yëgatul dara xoolal sa bopp yow miskin mi lu lay xaar bisub keroog bisub naqara ni noonu keroog bisub gàcce bisub toroxtaa nga ñeel aw gaay waaye bisub mbégte ñu noonu bis ba yonante yee di big bis ba ñuy génnee alxaqiqatul moo ahmadiya keroog la suñu borom di big ba xàqtaay ci kanamu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee ne xam nga ne dafa woon lu jub xam nga ne gàccee lay xaar bisub keroog tey nga taxaw ci kanamu suñu borom
da nga rafle ci lépp loo amoon amuk jaaxle lool yow ma tasalu kullu murdiatin amma ardaat wa taraw kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi shadidun jigéen ju doon nampal bisub keroog dara wetti doom jum doon nampal ni ko xërru sànni jigéen ji faatu waale woon ak ëmb te amagul doom dana tiit ba am doom ci saafu ndax tiitaangel bis penc doomu aadama yi kenn ku nekk mel ne da ngaa génne ca baax kenn ku ne da ngay mel ne da ngaa naan liitare sàngara te kenn mandiwul suñ borom ni mbugal ma moom wottal rek ba mel ne ñëpp dañoo mandi fi ñu taxawee noonu amul jaaxle juróom-ñaari asamaan yëpp àndandoo xatat ne tàcc xar sotti ko ne xaalis bu ñu togg malaayika yi ñàng ba doy waa di wàcc ci teere asamaan si bisub taxawaay bisub fang bisub réglé le jour du tumulte yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Allaha bi qalbin salimin alal du fa jëriñ keroog doom du fa jëriñ xol bu mucc ci lu dul yàlla rek moo fay tax a jëriñ toskare ba toskare jeex ñeel na ki nga xam ne daf ne woon naa neexal sama adduna rek di xàqataay rek di tëb di dal foog na ne moom solo summi ku rek ak lekk tëdd nelaw rek mooy dund ñooñu ñoom la tartali bi sinc ba di gën a wàcc ci seen kaw doonte ñëpp danañ ko yëg càggante war na keneen ku dul ki ab yonante wàcc ci moom te yonante yi moom ci ñun ñëpp lañ leen yabal wàccee ay téere ci ñoom ñu xamal lu lu baax xamal lu lu dëng waaye keroog la ñu gën a sàggan iqtaraba linnaasi hisaabuhum fi ghaflatin mu'riduuna maa yaati min zikrin min rabbihim muhdathin illa stama'uhu yal'abuuna mu dellu ne innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban suñ borom nee na saa ak bis penc mi ngi gën a jege nit ñi rek waaye ñoom ñi ngi nuur ciy càggante dumoo yu bis penc duñ ko waxtaane duñ ci xalaat waxtu woo leen indalee aw waaraate wu bàyyi ko ci sa borom duñ ko déglu nuur ci mu fa rek jàpp ne bis penc moom lu sori la fekk na jege na leen lool xalaatal bis ba nga xam ne da nga taxaw ci kanamu suñ borom mu di la laaj amul benn interprète buy dox sa digganteeg moom naan yàlla nee na nga ne neel yàlla nangam njaqare loolu doomu aadama yi nekk ci ak ñaq woowu malaayika yooyu ma la waxoon léegi ci ginnaaw tàmbali di wàcc ci peere asamaan si wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzzila al malaa'ikatu tanzilan wa kaana yawman ala al kafirina asira bis ba nga xam ne aw niir la suñ borom di xare asamaan yi malaayika yi di wàcc nee na bis bu wexee de noonu bis bu jafee ni noonu ci libre penseurs yi ak mécréants yi malaayika yi dañuy wër jinne yi dañuy wër doomu aadama yi malaayika yi dellu wër jinne yi def seen sàpp taxaw wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannama yawma idhin yatazakkaru al insan mu ne wa anna lahu zikra suñ borom ñëw na nam ko soobe malaayika yi defi sàppe suñ borom ne yaa jibril itini bi naar yow jibril demal indil ma sawara bu jibril ñëwee ci sawara ne ko kaay wuyu suñ borom juróom-ñaar fukki junniy ceen ñi ngi téye sawara ceen bu nekk lu war a mat juróom-ñaar fukki junniy seytaane taxaw ci jafandu ci waaye sawara mer gi muy mer keroog noonu yàlla yi ak lakk gi mu leen